mbokk yi suba incha allah taala moom mooy jeudi di tombeek 30 juin 2022 donc suba jeudi 30 juin 2022 di tombeek muy premier jour ci weer bi nga xamante ne moom mooy dul hijja macha allah ñi aj ñu ngi màkk instant yi nii muy premier jour donc dul hijja tombeek 1443 hijriya fan yi nii à partir de suba donc mbokk yi fukki fan yooyu ñoom ñooy fukki fan yoo xam ne ñoo gën bi maanaa ci at mi subhanallah fukki fan yu gën ci at mi moom mooy subhanallah donc moom mooy fukki fan yi nii bi maanaa bu dee da nga tàmbali bu doon pour ñu comprendre rek boo dee da nga naan janvier ba décembre mais bu dee da ngay jël weeru mooy atu julli wala boog weeru jullit mooy muharram ba dul hijja 12 mois yi nga xamante ni yàlla borom subhaanahu wa taala mu ngi koy tudd ci alquran inna iddata shuhuri inda allahi 12 shahran fi kitabillah yawma xalaqa samawati wal ard minha arbaatun hurum ca suratu tawba fukki fan yi ñoom ñoo gën mooy ci at mi allahu akbar at mi yëpp fukki fan yi ñoo gën su la neexee nga ne fukki guddi yu gën ci at mi moom mooy fukki guddi yu mujj ci weeru koor mais fukki fan yu mooy journée yoo xamante ni ñoom ñoo gën ci at mi moom mooy fukki fan yi muy tàmbali suba jeudi incha allah taala 30 juin 2022 tombeek donc muy premier jour hijja dul hijja 1443 loo ci mën ci def lu baax def ko ci say jëf yàlla da koy multiplier waxuma la perdre ci ay heure waxuma la perdre ci ay jour waxuma la perdre ci subhanallah semaine mais seconde waroo ko ci perte 1 minute waroo ko ci perte ci def lu baax mooy liñ ciy bind nuñ koy fayee duñ ko fayee ci yeneen bés yi allahu akbar donc loo ci mën def ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci xadis yu bari abdullah ibn abbas radiallahu anhum ajmain bi ci jaabir bi ci abdullah ibn umar radiallahu anhum xadis boo demee borom xam yu bari génnee ko imam buxaari ahmad bazar macha allah ay xadis yu bari yuy wax ci importance mooy fukki fan yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na afdalu ayaami dunya nee na moom mooy al ashr allahu akbar moom mooy yii nii ashr dul hijja mooy at bi yëpp subhanallah plus de 300 jours c'est-à-dire jours yi ci gën ci borom subhanahu wa taala moom mooy fukki yi yonent bi sallam ci benn xadis saxaaba yi ne ko même jihad fi sabilillah mu ne même jihad fi sabilillah bu ñu ko doon comparé mooy koo xam ne génn na ak lépp lu mu am ak lépp loo xamante ne am na ko ci alal ci kàttan yëpp génn na dem jihad yi te ñibbisiwul alalam ñibbisiwul bu doon dañuy comparé kii lañ koy comparé moo tax yonent bi sallam digle ci mooy loo mën ci jëf ju baax mooy woor na nga ko woor naam woor nag ba 9e jour ndax 10e bi moom mooy bésu tabaski kenn du ci woor loo mën ci sarax génnee sarax loo mën ci jàng alquran loo mën ci def ay adkar loo mën macha allah mooy ci dox mbokk loo mën ci jéggalaate te ñaan aussi jéggal loo mën ci def lu baax loo mën ci ñaan loo mën ci jëf ju baax bul ko xeeb gis nga jëf yi bu ko yàlla nangoo ñu tegal la ko sa balance yowmal xiyaama jëf ju baax lii rek mën na sabab lu yàlla yërëm la dugal aljanna lii mën na sabab lu nga am leerug bàmmeel ba faw lii mën na sabab lu nga am mujj bu rafet kon bul ko rate mbokk loo mën ci lu baax ci def azkar astaghfirullah waaye loo mën tamit moytu ci bàkkaar bu ñuy wax bàkkaar bu ñuy xool bàkkaar bu ñuy déglu bàkkaar bu ñuy dem di fekkee loo mën ci lu baax def ko loo mën ci moytu lu bon def ko yàlla lu muy fay ci bés yi du ko fay ci yeneen bés kon ki perte ki rate dëgg-dëgg mooy koo xamante ni sàggan na ba yii yàlla may la occasion yi montagne bonne action yoo xam ne dañ la koy tegal bés penc yàlla may la occasion bi mu romb sa kanam te góorgóorloo ci woor ci jàng alxuraan ci tudd yàlla ci jéggalu ci moytu lu xaraam subhanallah ci mooy que ni di méditation waaye di ñaan yàlla na yàlla nangul ñu yàlla na yàlla may ñu xéewal yu nekk ci bés yàlla nañ ko yàlla may ñi feebar ñëpp yàlla na yàlla may leen wér ñi gaañu yàlla na yàlla jéggal leen dugal leen aljanna ñu nekk ci ay tolof-tolof ay jafe-jafe yàlla na yàlla taxaw leen yàlla na yàlla def jàmm Sénégal yàlla na yàlla def jàmm Afrique yàlla na yàlla def jàmm ci àdduna bi yëpp yàlla na borom subhanahu wa taala may ñu njiit boo xamante ni boo am yërmande la njiit boo xamante ni boo am pastef la njiit boo xamante ni bu ragal yàlla njiit boo xamante ni macha allah yoon moo koy tax a jóg yàlla may ñu justice boo xamante ni bu ragal yàlla la te nag justice bii des moom mooy justice borom bi subhanahu wa taala nañ ci bàyyi xel lépp loo fi àtte dinañ la àttewaat yowmal xiyaama ku nekk na fàttaliku kon bés penc fàttaliku bàmmeel waaye lu ñu mën ci lu baax nañ ko def lu ñu mën ci moytu lu bon nañ ko def mën nañ ko moytu yàlla na yàlla yërëm ñun ñëpp dugal ñu aljanna may ñu mujj bu rafet amin ya rab